vraiment avec toi c'est fini maintenant hein. Monsieur demal nga jël sa xar nga ànd ak moom ñun génn quoi allez. Ngañ de yaa ma ko yóbbee waaye nag man kenn du ma toroxal de moom mii sama doom day la dañoo bokk dëgg donc dama ko rob mu dugal ma ci kër waaye su loolu du ma fi taw du ba may toroxal mais fii sama kër la xamal ki ngay waxal. waaye yow it xamal ki ngay waxal. ah Ousmane yow tamit xamal ki ngay waxal. Ousmane da ngaa naqaree waxal rek nag. da ngaa naqaree waxal rek yow sa jikko ji doo bàyyi ko sa ragal ji baa ko da ngay daan sa doole da ngay fay. man ragal man yàlla rek laa ragal waaye da ngaa deful li ma la wax déglu ma rek man lu leer laa la wax bu ma yàqal lu leer laa la wax fa ma la yem loo nga yëmu loolu di tax yoo ñokkali ba ca kaw waaye dugal yow dama ne la nga yem ci kii non assez allez dégagez yemal ci dugub picc ci nga avancé ba nga ñokkali ba ca kaw dugal yow ma xar mi ma yem dégagez mënoo yem fa ma yem dugub picc jëlaa wax yem fa mais qu'est-ce que cela veut dire mais est-ce que ce type-là il est normal ay wan weddi gis bokk ci kooku soxla wu ma la bi laa xoo déedéet bi la yàq la laa soxla tey laa lay wan weddi gis bokk ci loolu rek bi la yàq la waaw bi laa xoo déet soxla wu ma la yow bi la yàq la waaw mani nga ñëw léegi mani jinne na yow place jinne defal li ma la wax yéen ñëpp boole naa la noot toog seen kaw ñëwal léegi nanga ma indil ngelaw li gën a rëy te gën a gaaw appulo bi gën a rëy am na mbokkum taalibe sa mbokkum taalibe mu ne ci tugal waaw tugal waaw te dama ko war a xettili am de ah dangaa bëgg a dem man ma toog waaw kon ma toog nga dem waaye da gaaw de waaw gaawal léegi nga dem jinne mi lay waxal jinne mi ay jinne moom lay waxal bi laa ko mu ni ñaari ku góor ak ku jigéen ci bunt bi ci bunt bi ci bunt bi waaw mos naa ko gis ca yàlla man de bu may woo jinne bay jinne fekk seen fii xawma fu ma jëm ko mosula gis jinne di woo jinne surtout tur yi may wax sa daa wóoru ndax man na tombé war a ak man naa tombé xamoo fu jinne réer ni la fuuf nga doxee fa nag sànq ba faaw moo tax yi wóorut ñaambee dugal ma ci lu ma xamul rek yëpp ay risque la rek lu na xaj na ci kii bu ma dàqalu ko moom baax na gaw ma ci mujj gu rafet Mbissé maa bëggoon wax tuuti il faut qu'on parle du cas de Ngagne parce que Ngagne il a assez fait dans cette maison. Ouais. Je ne peux plus le gober. Même ma voiture il m'a bougé xam nga li ma lay wax. Ouais. Alors je veux que Ngagne quitte cette maison. Non. Ah non, c'est décidé. Je ne peux plus vivre avec ce gars-là. Il est indésirable. loolu dëgg la. Mais est-ce que tu as remarqué Ngagne? Eh bien sûr. Et puis en plus il ne se lave pas du tout. Du sangu. ah ok maa ngi koy wax toujours mi ngi sangu xam nga daal man li ma lay wax daal mooy que maa ngi ciy def lu ma mën xam nga maa ngi ciy def lu ma mën te tam dafa mën liggéey gis nga karo yi bu la ko jàppalee ba bombal la ko yow gis nga temps yi kër gi ni muy sete dafa mën liggéey nañ ko comprendre rek du nitu fii. Moi je ne parle pas de son travail. Je parle de son comportement. Man mënatuma nekk ak Ngagne. Je ne peux plus vivre avec lui. Je ne le gobe pas. Ouais. Mais moi ça m'étonne yow. Il est comment insupportable. attends. Non toi j'ai l'impression que tu peux supporter Ngagne. Non. Ah non la manière dont tu parles ni ngay waxee dafa mel ni yow Ngagne man nga ko supporter mais moi j'en ai assez. C'est qu'il travaille bien c'est pourquoi je dis ça hein mais.
alors il travaille bien tous les biens que nous avons dans la maison ngañ da ko yàq ngañ soo ko liggéeyloo mu def bee ah. Cheikh daal li ma la il rentre dans le salon comme il veut ah dugal loxoom foo xam ne kenn mais attends. te lu wuy ma loolu yëpp waxoon naa ko ci début ba mais defu ci dara. mais dinaa ci gën a wax maintenant la solution xam nga lan la. il faut l'adopter une fois pour toutes il faut le mettre dehors. non loolu du solution gisuma loolu. non gisuma loolu Cheikh. Missine je ne peux pas discuter il fait nuit demain on va en reparler. d'accord Adam. fay noppi. sooy yow xamoo sax fu ma jaar ndaw si xamoo sax li ma ko wax dafa dof. man kay saa loolu jaaxul waaw moom tiit na tiit na daa muy gàddu dal yi di daw. mi ngi dox bi est-ce que bi may wax bi may woo Bilaaxoo mi ngi dox bi ma naan Bilaaxoo mi ngi dox. sa waay nag doo nit. yii gis nga moom dama bëgg bu ñëwee na saf. loolu moom bu ko xalaat man kay xanaa ma bañ a dugg waaye bu xasee ba dugg damay dem ba jeex waaye jéeg moom fi mu ne nii kon xam naa ne fi mu ne nii moom joxe na léppam de. joxe na léppam de. jën la boo xam ne nii onze bi nee na ko karek. waaye fi mu ne nii nag pour mu gën maa mën a gëm. foog ma koy laaj ay wéexal yu rëy ndax boo fi laaj ay ñaar téeméer yooyu danaan kii xamul dara. kii këram sax boo ko laajoon mu jox la. kër gii non yow. ma laaj ko kër gi wala yooyu wóoru. ma ne kii daal moom daal jàpp nga ko. ma ne ma laaj ko kër gi wala wóoru. waaw yow itam jàpp nga ko. yow daal bu ñëwee rek na dang. ah. waaye sa waay tur yi ma doon woo mbaa doon turi jinne. waaw yow xaw ma te di ba guddi fii nu songu la fii dóor la ba sa loos fee def nii. idée xam nga ay Bilaaxoo. man bi nga nee Bilaaxoo sax suuti. waaye kii nag ka ca des nag fàtte naa ko jinne ja ca des. ka ma mujjee woo. bi la yàqi la ay. saa waay nii nga mos a mel nag. bañ dégg bu ne dama mos a bëri moo toog rek ba ma ko waxee. dama tëdd am lu ma xuus rek ma ne bëxër ñett di dem sama yoon damaa foog ne dama ku ma doxee ginnaaw damaa foog ne bi la yàqi laa nekk sama ginnaaw. loolu yow da ngaa mos a bëri fee. wàññi sare yi guddi na ci guddi la ñu ne de nañu tëdd si waaye nañu tëdd waaye. ay maa ngi teg saa yaram loo xam ne mosu jotee ko nii. kii baaba xare la fekk. la ilaha illallah. taaxuraan def naa ci lu ne rek. taaxuraan moom lu ne def naa ko ci. xam naa gaañaa nga ca. iyaama ko Musa. iyaama ko ñaama. ay ngumbaay waaye def naa ci lu ne rek xam naa ne gaañu nam nan nga fi mu lu ne def naa ko ci ngumbaay oui ay waay nga ni bu la neexee. wax ma fu karawaat gi ne. waaye yow ngañ ñu la dal. ngañ. ma cee bëgg yow ngañ lu ci sa yoon ba ngay sol veste bi yow. apporté la bu ma yónnee dëkk ba laa ci bëgg. porté wu lewu lool. bu ma yónnee dëkk pour ñu xam ne léegi kilifa gu mag la léegi. avancé na. yow danga maa yeb xam nga dama daan wax dangay fronté waaye yaa ngi doo ngay fronté xam nga lu ma lay def nga dindi veste ba mu set waroo ko sol. dégg rek li ma dindi. waaye xam nga naa ko dama koy dindi. waaye dindi waay yow. yow amoo loolu liggéey ba nga xam ne xam laa ko. lan la. ay dama nga ma. fan la. bu laal bàyyi bu laal. Cheikh. Cheikh. bàyyi. ay dama nga ma. Cheikh. oui. waaye yàq na ma waaye. mais qu'est-ce que c'est que ça Missine. Badou da nga doon xeex ak Ngañ. tu te bats avec lui. Cheikh dinaa xeex ak Ngañ yow tam. ah. mais qu'est-ce qui s'est passé. mais qu'est-ce que ma veste vient faire ici. dama ko fekk ni mu sol ko di fecc tarxiis ni daan. maa ngi dee waaye. waaye yëkkati ko. Ngañ. bàyyi.
C'est blessé. Ça suffit, Ngagne, ça suffit. Ça suffit. Ça suffit largement. Hein? On a assez avec toi. Il faut qu'on l'amène à l'hôpital. Bien sûr. Yëkkati ko. defal ndànk rek. Ngagne, ça y est maintenant, hein? C'est maintenant, avec Ngagne, c'est sûr. Ça c'est... Et Ngagne, doucement. Voilà, défends ndànk. Ça c'est le comble, ça. Ça c'est extraordinaire. ay moom fu ma jëm ak kii yàlla naa dund rek ba tàqali ko moom sonal na ma trop. Doucement, Ngagne. Doucement. Madame, dépêchez-vous un peu, il souffre. S'il vous plaît. Il faut que je prenne le ticket. Il faut me dire le ticket. Voilà, merci madame. C'est gentil, merci beaucoup. Doucement, doucement. Merci Madame Diop, je vous remercie pour la consultation. Et j'espère que ce n'est pas tellement grave. Non, c'est pas tellement grave. Il a une entorse. Une entorse. Ah, là c'est... torse boo ci kër ga ma wàcc. Mu ni? torse baa ngi ci saako ba ci kër ga ma wàcc. Bon. Il est bizarre ton employé. Il est très bizarre. Bisaab pour lan. Bisaab bi laa. Waxuñu bisaab. Bon, toi tu comprends bien. Voilà, d'accord madame. Ngagne Diouf. Ngagne Diouf. ñaata at la. ñeent fukk. 40 ans. daal de bu bind. teg na ñett. 43 ans. 43 ans. Il est spécial. fan nga dëkk Ngagne. Il habite... Quel est ce village? Ngunjaan. ah Ngoundiane. Ngoundiane, ah voilà. Ngoundiane. ma jox la ñu ko jëndal massage bi léegi nag. D'accord. day massage. Madame, vraiment, je te remercie. merci. Merci beaucoup. ok. Kon masse bi nga ko defee nii jarul ma koy takk, je pense. bu ko takk bu ko takk. Ah, d'accord. C'est déjà massé. waaw. Merci beaucoup. après da nga koy masser rek 3 fois par jour. C'est gentil. waaw. merci beaucoup. Bien, au revoir. à la prochaine. Ça va beaucoup mieux. Le suivant. Ngagne est un vrai numéro. Mais tu sais qu'il y a eu plus de peur que de mal sur son pied. Ce n'est rien du tout. Faut parler avec. Mais bien koy faj, il fallait voir Ngagne.
lu ne wan nañ ko. waaw patron yéen da nga jékki-jékki fee yéen ñëpp ku ne di ree mbaa jàmm la. ça je ne dirai rien du ma la wax dara mais yow daal beneen affaire nga mais nga ji tu es intéressant nga mais ça va beaucoup bien ça va. moom damul kay jàmm la. Cheikh oui. ci ngañ bi laa la bëggoon a wax dama bëgg mu bàyyi tey. ndax man dama sonn nga bàyyi tey ndax dama sonn. seet nga li ngay wax. waaw damaa sonn lim fi yàq bi mu fi duggee léegi xaw ma nu mu toll. oui. xaw ma nu mu toll. te dama wax a wax ba jeex tàkk toll ma woon nii te kii jaru ko dañoo waxante dëgg rek ngañ jaru ko. mais non Mbissine xam nga Ngañ si actuellement bon suñu wéetal la te itam bon dàq ko c'est pas tellement bon nañ ko fi bàyyi pour le moment mais Ngañ. moi je vais te faire une proposition. man ci liggéey laa ne woon de dama doon liggéey rek ndogal la ma ci fekk rek waaye dama doon liggéey. d'accord duñ la dàq mais je vais te faire une proposition on devait te payer 50 000 francs par mois. man 50 000 lañ la doon fay ci weer bi non. par mois. waaw loolu la ñu waxante woon. mais toi d'après ni ma gisee ni ngay liggéey tu ne fais pas bien ton travail. du tout. Ngañ tu viens en retard tu casses léegi je vais te proposer quelque chose. on va te payer 25 000 francs par mois. juróomi junni la léegi dañuy wàññi sa salaire. yéen da ngeen ni woon da ngeen ma yokkal. kenn fi ne waxee yokk la neex waaye wàññi moom. bu kenn wax lu jëm ci wàññi. ah non man damaa bañ rek madame dàq la moo tax ma proposé la ko si tu n'acceptes pas je te laisse avec elle. ma ne waxee wàññi bu ko fi kenn wax. da ngeen may yokkal kay. ndax da ngeen ni moom bu fekkee ne mbombum karo mi bu fekkee ni mbom. Ngañ je te dis tout de suite que dañ lay wàññi parce que ni mu demee la. c'est ça. loolu du ma ko man. dañoo sonn. man sama bopp maa dul man loolu ndax mbombum karo waxoon naa leen ko ca ba ma fi soog a ñëw nee naa leen mbombum karo dafa metti waaw ngeen ni ma bu di ngeen ma yokkal fi mu ne wax yokk la ne waaye wax wàññi man. dans ce cas wàññi daal lañ ci mën Cheikh wàññi lañ ci mën. non c'est très simple. man dama ko man jarul wax d'autant plus que kon noonu la ma fay la sa xaalis nga dem. jeex ndox laa wax. lëngoo neex na ko ba mu demee ki mbaggam. ah non non li ngeen non damay wax nag. bul ma yuuxu de. damay yuuxu ca kaw laa yuuxu. ca kaw a kaw laa yuuxu. lii la ngeen bëggoon dam ngeen ma ray ngeen ma wax ngeen ma lu leen neex tey du ngeen wax maay wax. Ngañ da ngeen maay wax. Ngañ ma ëpp ma doole ah. xam nga ni. ëpp ma yow doole kon dinañ laale de. kon dinañ laale. que ça suffit largement. suffit xaalis laa la amee dama la koy fay. sama yoon ci sa fi de. Cheikh fay ko mu dem dafa sama yoon ci sa fi doy na. maa ngi gën a départ foofu man. doon rek leen kurpañ ba ngeen tëdd ci benn béréb laay def. rëkkal. waaye tam. dañuy def lu rek. non rek leen kurpañ. mais rëkkal. waaw. ay Cheikh yaay tontu kii. maa ngi gën a départ foofu. yow di nga wax soxla leen ba ngeen waaru. teel sa xaalis ma leen di teel sa xaalis l'argent. wax ji dafa bëri. ñaari junni nga ma jox nii. jox ko xaalisam bu dem. ñaari junni nga ma jox. ak bii muy ñeent. namat 20 000. namat. écoute fukk la. teel fukk la. kii yëgul barkeb sëñ bi dina fay nit tey teel xaas bi. teel ni fukk la teel. écoute. waay Cheikh bàyyi kii. je vais mais kii ëpp na doole. li mu fi yàq yëpp teel nañ ko 30 minutes. sama la tàggat. waa ñambe sama affaire bi ma waxoon naa yaa ngi ci. yow daal wax naa li ma lay wax na la sawaay bul xalaat dara ngañ demaa wax ak moom mu ne insha allah dina la jàppale. dina ma jàppale. nee na dina la jàppale. dina ma jàppale ñambe. maa la wax lii. ah man de bu ma jàppale woon ma jël.
moom saa waay waxtaan naa ak moom nee na amul benn problème dina lay jàppale waaw. aywa bëggoon naa mu jàppale ma. asalaamaaleykum.